mbokk yi yéen ñi di suivre li nga xam ne moom moo di suñu ay vidéo ci JMC communication ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nag moom moo di vidéo du jour jëm ci ni ñuy foqe béjjinu xaar lan moo tax naka lañ koy defee lan moo ci jaaju loolu lépp topp leen bi lépp vidéo su ko defee da ngeen mën a am njëriñ bi nga xam ne moom lañ ciy séntu. waaw tey bu doon pitax day nekk xar bu jigéen day nekk pitax bu jigéen parce que bopp bi dafa sew. ok foq bi nag mooy tax bopp bi gonflé. ok mu am bopp bu rafet fii ni ma ne ku nuyu. dox gi am ay ndombal baat ni comme bu yëgee ni dox gi commencé génn ni voilà comme dox gi yëgee ni ndomb gi néewi mu ne ngay fugal sol ay dàll ak sol looy dàll rek. waaw day dëgëral quoi. ok day assurance. mais quel que soit taayu kii bi ak âge bi. waaw xam nga si dara xar ni su ma juumalee 6 mois la am. waaw 6 à 7. waaw. en réalité xam nga bàjjen léegi dafa doy waar. am xar mën naa am sax 7 mois du am bàjjen. c'est vrai. wax nga dëgg. comprendre nga. waaw léegi yow li lay dimbali mooy xanaa xamuloo xar fekk yaa ngi koy tiim si mbaar mi. da nga naan bàjjen dafa ndaw da nga koy xeeb. da nga naan dafa ndaw mais boo ko tiimee war ko fooxo si nga xam ne bàjjen bii su ma yéexoon adduna tukki. man nag loolu moo ma dal fii. waaw dégg nga ma xanaa léegi nag fu mu toll nii boo bañ a am problème. waaw xar léegi heure bu amee 4 mois fooxal. 4 mois moo gën a wóor. 4 mois rek fooxal. ok. bu amee 4 mois rek fooxal. waaw loolu xam nga loolu baax na di xam nga ñu bëri ay éleveurs lañu. 4 mois mais sensibilité yooyu noonu lañ dul am. 4 mois fooxal doo am benn problème. fooxal ba dina gaaw dina nee doo am danger doo am risque. mais ce qui veut dire que kon man probable na mu am ay danger. non waaw des fois nga fooxal xar mu am danger ça dépend si fooxal bi fi mu toll nii bu fekkee da nga ko fooxoo. te utal loo ko tampon. waaw mën na am danger mën na am tétanos. d'accord. tampon bi mooy il faut nga raxas ko am na ñoo xamante ne dañuy foq rek def déjà l'âge. non def comment dirais duumu taal. waaw. rek bàyyi xar bi noonu. te duñ ko muur. duñ ko muur baaxul xar boo ko foxee bu fekkee da nga ko defal duumu taal. moom kese. waaw day fekk moom kese mu nekk mbaara. ok ça veut dire que yéen moo tax ngeen utiliser coton bi. coton bi nag boo gisee ko defal pour tampon la comme da nga koy defal après coob moo ay moroom. waaw day lekk day mën a wadda. gars yi mën nañ ko gaañ. ok moo tax il faut nga defal tampon. waaw mooy tax à ce que bu ay moroom xaram di mbëkkante wala ñuy xëcc koo. waaw bu dalee si bagage aussi du am effet. parce que njëg bi nga ko daan am. bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim su may dem kaw da ngay contrer mu dem suuf dégg nga parce que da nga koy yëngal nii tuuti. mais doo ñëwee nag birib da nga koy yëngal mu ngi yëngatu sax. boo ko yëngalee. bàyyi na da ngay jékki-jékki rek. na ki la téyel ndax contre nga mun na la waaw. léegi mu contre dem suuf man ma dem kaw ah. mais damay ànd ak mool bi ni bagin di mooloo lay àndal bagin dafa am nu mu mooloo. ok dafa def benn demi C maanaam du C bu àgg sa loxo noonu lay àndeex moom. ok mu toll nii boo ko foxee si kaw nii. bagin boobu déedéet mënatul tafu. bu fekkee dama ko yëkki sama loxo si kaw si foxo bi. bagin bi day ubbi ko si kaw dootul tafu. dootul tafooti nii. du tafu si fii si lex bi. ci lex bi waaw. bu fekkee dama ko ubbee suuf nii nag. waaw day tafu. day wàcce day influencer mu quoi. ngoog léegi nag kaw bi ma koy dóor nii. ma dem. waaw demal waaw. allo. ma dem nee na nga xaar. ma dem ah. waaw. ayca altaan teelu baax. aywa bisimilah da ngay wax bisimilah nag parce que lépp yàlla ko moom. mu ngoog. kon vidéo la rek di nga xam lépp lu si am. bu baax a baax. foo ko xar côté droite nag. bagin droite bi. waaw moom ngay jëkkee. moo gën a soof non seulement moom ngay njëkkee. waaw ndax yàlla moo ne lépp looy def wala yonent bi nee ne. lépp looy def ñun ay musulman lañu. waaw. lépp looy def na nga commencé sa côté ndijoor. waaw. moo tax ñu commencé côté droite bi c'est très important aussi. dëgg la. nit ñi xam ne ñun côté droite. parce que xar mi en réalité xar su ma ñi ma ñëwoon tuuti yàlla. damay wax ne moom kese moo fi remplacé nit. dëgg la. est-ce que. xar waaw c'est vrai de. moo fi moom lañ tëral nit war ko rendi. waaw ñu yebal am xar la ñu yebal. déet da nga naan bi ñu tëralee nit war ko rendi. waaw bi ñu rëccee nit xar lañ dugal. moo am. ngoon xar c'est un quelqu'un. waaw quelqu'un la moom suñu sa loxo. dégg ti daa dëgg de. loolu moom dëgg la moom. yoo dëgg la. waaw loolu dafa xam-xam la. Allahu akbar. xar moo tax bu jëree ay milliards ki ko jënd na xam ne boppam la jënd rek ndax moom lañ rëcc woon. baayam ba mu ko dugalee. waaw moom lañ rëcc dugal doomi xar. ndeysaan. xar doomi jàmbur la. wallaahi. attends bàyyi bagin bàyyi. wallaahi al azim wax nga dëgg de.
bu ko defee considération yeeg cër yi ñu jël leen ko jox ñu xam lan mooy xar. lu xam lan mooy xar valeur am. jox leen seen gëdd. waaw xam ne bokk na ci mala yu noble yi. war naa si def benn discours benn documentaire boo xamante ne nii. xam naa ko amul fatxu bul ko déglu. waaw. ndax di nga fa jaaree sax balaa añ jox say xar ñu añ ba pare. gis nga kii ni lañ koy def. est-ce que. mais nag boo koy foxo. waaw. bul nangu mu am mu tegu si suuf. d'accord. utal benn protection nga jiital ko lu mel ni benn sàkku. waaw. jiital ko ni hygiène bi quoi parce que fu mu am santé ak yooyu noonu ba bañ a infecté. mu ngoog ok. fu mu toll nii première vague bi nga dindi nii. waaw. moom xam na. waaw. dootul def benn effet. da nga koy yëngalaat nii rek tourné vague bi côté bi. fu mu toll nii xar mi fi mu nekk nii waaw dafa xëm. fu mu ñaas na quoi. newatu fi. mu ngi mel ni bañ a la duuree ab mbëkk une laaj c'est vrai dafa dem kawoo nii. kawoo nga. dem na kawoo déw dootul yëngati fu mu toll nii qu'est-ce qui se passe. dem na ardo moom dafa ne ko doon gaañu fii sax. waaw dafa li ma tax ñu bañ ñu bëgg a foxo. ok. di nga lii. waaw xar yu bëri moo leen rey. parce que ay bopp yu métti la koy jox. wax nga dëgg. parce que à tout moment da siy gaañu. parce que xëcc koom lekk mee tax. non non lii daaxa bi la daaxa bi. waaw ba tey si lay xëcc koom cob bi tamit si mbaar mi. waaw parce que si lay yëngatu. non fii la. xëcc koo cob bi si mbaar mi. lii mbaar mi la waaw. lii barki démb. day andi lii moo tax ñu koy foxo. Sécurité léegi boo ko foxee lii dootul amati. voilà si giri bi la. waaw barki démb dafa dugal boppam si giri bi. doon ko xëcc waaw parce que man. non man ma ne nag wañ bi ma leen doon doon daaxee. non non kii bi la giri bi. al bàyyi boobu xar bi dafa dugal boppam bi ba jën mi koor mu xëcc mënul dañ. ma dégg muy yooxu ma ne kon giri bi la. waaw si giri bi la. léegi lii alsa bàyyi boobu xar bi ba mu pare. parce que benn bi. si giri bi la kay. giri bi la dugal boppam bi di ko génne mënul génne. dem naa. bismillah rahim Jibril yàgg naa ko. donc gis ngeen ñu ngi dindi deuxième corne bi la corne donc de gauche bu nga xam ne balaa ñu koy dindi donc dañuy essayer ba dab couronne bi su ko defee sens bi nga xam ne moom la keppee voilà moom lañ koy dindee avec deux gaillards kenn téye bopp bi kenn téye tànku gannaaw yi ñu takk xar bi comme nii ay buum et que technicien bi di dindi au fur et à mesure mu dem vraiment waaw. donc mu ngi mel ni voilà des na veut dire que coton bi ñu doon def sànq la ñuy reprendre parce que moom la ñu ko fompee ba mu lâché parce que il paraît que ñawu eau de javel bi mooy dindi ñaw bi nga xam ne moo collé depuis la naissance ci cornu xar bi su ko defee loolu mooy tax bu technicien bi keppee le sens donc du haut bu corne bi donc da koy daal di may chance mu assouplir ci racine bi suy dañ mu dañ facilement donc gis ngeen li également c'était bien à savoir surtout yéen ñi nga xam ne musu leen dindi corne te xamu leen lan lay jëriñ day jël benn coton bu am eau de javel de grain mu humidifier ko liquéfier ko def ko ndox daal di koy tremper jël coton bi dem ba ci racine corne bi kepp ko di ko yëngal par ndànk-ndànk voilà gis nga di ko yëngal ba mu wóor ko ne fi mu nekk nii fii corne bi nekkoon jàppatul après mu demander à ce que ñu appuyer fort contrer le geste allant du bas vers le haut mu daal di koy buddi voilà gis nga nee na ko ndax ñu dem day xool rek ba léegi ñëwagul day xool rek voilà rocceeku na gis ngeen corne baa ngi noonu rocceeku na lii lay desal donc li mu desal nii mu daal di jël coton épais muur ko ci boppu béjjinu xar bi ñu foq voilà foq béjjin la tudd béjjin bi ñu foq c'est-à-dire ôter une corne la corne est composée de ce que vous voyez ici et qui est donc une matière osseuse qui doit également sortir véritablement donc d'une cavité et que derrière il y a l'os véritablement la corne qui est à la racine et qui sera véritablement donc rapidement
attaché avec du coton, avec un fil à coudre. Et le technicien va tout faire pour que cela véritablement cela soit bien noué, bien attaché sur la partie où il n'y a plus donc de cornes. Il ne reste que du moins. Et que maintenant, ça va permettre à ce mouton de faire face, normalement, les jours à venir, hein, à cette petite douleur, mais qui va prendre du temps. Ça saigne présentement. Mais après, on va le désinfecter. Prenez toujours le temps de mettre de l'eau de javel. Voilà, pour éviter contact avec les microbes et tout le reste. muy lu am solo lii yéen ñi nga xam ne da ngeen ñuy topp bu leen fàtte bës ci cloche bi bu leen fàtte également donc partager suñu ay vidéo ngir ñeneen mën ko jëriñoo ngeen bàyyi seen ay commentaires seen ay suggestions tey daal lii lañ leen andiloon comme leçon du jour mooy foq xar lan moo waral ñu di ko def ak itam lan lay jëriñ. vitamine antibiotique voilà mu injecté ko donc l'animal pour que mu bañ a souffrir trop. ndaxte xam ngeen ne li ñuy dindi nii souvent mën na am ay gàllankoor si wàllu wér-gu-yaram bi.